mais li tax mu gën a gëm jëfandiku yàlla ci moom moo di sunu borom ni ko waxuma la man ndax law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddi'an min khashyati llah wa tilka al-amthal nadribuha lin-nas la'allahum yatafakkarun innahu huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa pour mu gëm ki mu amal affaire kan la ilaha illa huwa alimul ghaybi wa shahada wa huwa arrahmanur rahim huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salam baatu salaam boobu rekk te la soog a dégge pourquoi ñu naan ko assalaamu alayka ayyuha nabi am ñu ko attirer attention ni ko xanaa seetluwuloo ni julli suba mu ngi lay nuyu julli tisbaar mu ngi lay nuyu julli takkusaan mu ngi lay nuyu julli timis mu ngi lay nuyu julli gee mu ngi lay nuyu chaque jour buñ ko multiplier ci ñi yàlla am ci kaw suuf waxtu yooyu yépp ñu naan la assalaamu alayka ayyuha nabi wa rahmatullahi wa barakaatu ku la tëkkooti nga tiit rekk kon xamoo ko amal affaire waaw loolu moo tax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la dem ba yëg ni li mu ci foog yemul ci nit ñi kese dem na ba yëg ni guddi balaa muuru wax assalaamu aleyka bëccëg balaa mureeku wax assalaamu aleyka ëmb bu jigéen di ëmb moo xam la mu ëmb góor la walla la mu ëmb jigéen la ëmb ba bu ca seytaane amul yoon ba noppi ma ngay wax assalaamu aleyka ayyuha nabi
waaye nag bu ca seytaane xasee ba am yoon nag ñoom ñu teggi seen responsabilité waaw looloo taxoon Sayyidatuna Mariam la Vierge Marie ca waa këram yu baax ya ba ñu yeggee ci seen ëmb te ragal seytaane dugg ca moo waral waxinam boobu rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharraran fa taqabbal minni innaka samiu alalim waaw innaka anta samiu alalim waaw فلما وضعتها قالت ربي إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ñoom xam nañ ni lu seytaane xas ba dugg lu ko protéger du yombati moom la ma soon dégg góor gi yaakaar naa wax naa leen ko ci waxtaan yu jiitu mu ni dafay faral di ragal xale yi léegi façon bi ñuy solo def ci xaw a ragal ñu ni ko lu tax mu ni dafa bari lu ñuy bàyyi seen jumbux ci biti mu ni te boo bàyyee sa jumbux ci biti ba seytaane jël baaraamam bi dugal ko ci biir ba dootul jur lu baax te xale yépp noonu la ñuy solo waaye ci boo amul kilifa waaw boo amee kilifa yàlla mën na la defal sutura yàlla bu mu fekk nag nga am kilifa bu la yar yarin bu feeñ ci sa lépp waaw feeñ ci sa jikko feeñ ci sa dundin feeñ ci sa col feeñ ci sa yépp waaw boobu chance bi ci la ëppee waaw loolu moo tax ëmb yi naam médecin yi am nañ ci solo waaw gynécologue yi am nañ ci solo ku ci ne ak xam-xamam ak mëninam ëpp naa xeeb waaye itam dénk sa bopp yàlla itam gisuma lu ko ci ëpp doole waaw waaye day fekk ki nga ca dénk sa bopp moo xam lu xew ndax jigéen bu ëmbee du fu mu tollu ci weeram rekk nga sañ a jàng aaya bu ne ndax am na ci aaya yu nga xam ni boo ko jàngalee mu jël ko mu avorté ci saasi ndax aaya yu mel noonu fekk jigéen yeggul ci juróom-ñeenti weer waruloo ko jàngal waaw
mais foog nga xam ko waaw dafa am ñoo xam ne bu ñu nit ñëwee rekk ñaanal ma sama doom dafa lii walla moom ci boppam mu ni ñaanal ma dama ëmb ñu jàng lu ne rekk jox ko te duñu xam ndax war na ko jël ci boobu waxtu walla déet waaw falamma taghashaaha حملت حملا خفيفا فمرت به فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الصالحين wala loolu te koo jox aaya bi fekk mu ëmb te fekkul mu am juróom-ñeenti weer mu avorté moo tax lu ci nekk rekk xam lan la jaar ko ci mag ñi jaar ko ci yonent bi di yàlla di ciy def sutura waaw ëpp na di xeeb